salaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm barikalla assemblée nationale nee nañ état bu Sénégal bu la neexee mën ngaa signé fi mu nekk nii lépp lu ñu waroon a def ñoom def nañ ko ngir diggante Sénégal ak Maroc prisonnier bu fa nekk ñu mën laa indiwaat waaye leeral nañ ne président Macky Sall jegewu ko laalewu ko loolu concerné wu ko moom. waaw président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nangu na kon ñu càmbar ci assemblée nationale proposition de loi bii dindi loi d'amnistie bi waaw ndax loolu député Amadou Ba bu Pastef moo ko proposé. waaw waa assemblée nationale ne dinañ ko càmbar kon le 2 avril waaw kon nag Thierno Alassane Sall moom dafa jàpp ne proposition de loi amnistie boobu ay caaxaan la ndax neen làq doom duma doom la gën a nuru waaw nees ko mën a waxatee assemblée nationale googu Moustapha Diop ci ay mbiram dañ ci yëngu kon ngir teggi mbalaanub kiiraayam mën koo yóbbu ci kanamu yoon ñu atte ko waaye moom nee nañ dafa zen Branco Stander mooy ka doon jëflanteeg Jean-Michel Sène ca ASER ñoom nee nañ ñu ngi soutenir ASER ba pare bëgg a woote médiation lu ëpp 20 taxi ak ay mobilité lañuy ay woto la ñu yóbbu kon ca commune bu Ndar ngir dem beeg dikk bi gën a yomb état bu Sénégal a def loolu. APR yàq nañ Keteme Diomaye ak Sonko ne réew mi dañ ko bëgg a yore ci dictature waa gëm sa bopp bu Bougane it wax loolu nu ni mel waaye Waly Diouf Bodian ak Ousseynou Lu tontu nañ leen tontu lu fort mu ngi ci këru yéenekaay manees na ko waxee noonu. Mouhamadou Kamité Aïdara mooy Ginties moo wuy ju boromam yal na ko yàlla yërëm Aliou Cissé tàmbale naa courtier foofa ca Libye Augustin Senghor ne dafa bëgg a bokk FIFA am waay ju ñu jàpp ci génn gétt mu doon sàcc ay xar mu ne biiram moo doon daw kenn dal ak jàmm jaa ngeen jëf. bonjour daleen ak jàmm ci li gën a fës ci tënkum xibaar yi wàllum yoon lañ koy daal di jaare àll républicaine mu di xëyee ko ke Mansour Faye APR di sàkku ci yoon mu daal di leeral ana lan moo tax ñu daal di koy tere mu génn réew mu Sénégal kon nag ñu wax fàttali leen dañ ko tere keroog bu mu jógee ne day dem foofe ca Makkatal Mukarrama foofu yéene ko jaare ca Paris ca aéroport ga lañ ko fekk ne ko loolu mënul antu doo dem fenn ginnaaw booba nag kooke di rakam di Marième Faye Sall nekk jabaru président ba woon di Macky Sall moom moomee nag mu daal di génn indi ay leeral ba noppi nag di dànkaafu nguur gi wala mu wax sax bokk na ca moo di pare nañu ngir def lépp moom moomee di Mansour Faye nag waa APR démb def na seen conférence de presse comme niñ ko waxee ci ndorteet gi la ñuy sàkku mooy ñu daal di leeral ana lan mooy li nga xamante ne nii moo waral téye giñ ko téye ci Sénégal bañal ko mu génn ci réew mi ba tey ci wàllum yoon diggante Maroc ak Sénégal ak yañ fa jàpp ñu nekk ay détenu Sénégal démb foofee ca biir assemblée nationale ca pencum ndawi réew ma waxtaane nañ ana naka la ñuy def ba jëlee seen doom yi nga xamante ne ñoom la ñu tëj foofu ca kaso ya ca Maroc ñu indi leen fii ci réew mu Sénégal ñenn ca ñoom ñag la ñu gis mooy ña koy bañ foofa dañu yaakaar ne fii ci réewum Sénégal kaso yi nañ ko war a yaxanale maanaam sax nekkin ga demewul noonu kon ñu bàyyi leen ñu toog foofu ca Maroc mooy gën ca ñoom leneen la ca yees nag mooy njiital réewum Sénégal ba woon di président Macky Sall assemblée démb wax nañu ne boobee loi suñ ko daal de accord wala sax suñ ko xaatimee tamit kookee di président dara laale wu ca maanaam Macky Sall yoonam nekkul ca boobee loi kon nag nekkul loo xamante ne mën nañ ca sukkandiku ngir mën koy daan moom njiital réewum Sénégal ba woon di président Macky Sall ba tey la ñu dooree ca la ñu daal di wendee ci wàllum yoon moom moomee di Moustapha Diop nekk député fi mu nekk nii immunité parlementaire am maanaam balaanu kiiraayam mu ngi en jeu maanaam day tambambaalu kenn xamul ana fan lay bujjee soo moytuwul sax dinañ ko dindi ngir yoon mën a def liggéeyam ci coowal xaalis buñ koy tudd tuumal comme déet dina ci am ak leeral ci yeneen jotaay xibaar kon way leen ànd ak ñun ba tey ci wàllum Sénégal la ñuy descendé ci yeneen critique mi xëyee taf nataalu ko aéroport international Blaise Diagne mu ne loo xamante ne nii lu toll ci det 25 milliards boo xamante ne ni Air Sénégal amaloon na ko bu dul woon kookee di AIBD kon fi mu nekk nii nekk na en faillite maanaam daanu ne meseng ba tey ci wàllum yoon la ñuy daal di desandi ci nag point acti mi xëewaat nataalu kookee di Mansour Faye ak Moustapha Diop mi yoon di topp fu ba nekk nii vers la levée de l'immunité parlementaire de Moustapha Diop maanaam fi mu nekk nii nag assemblée nationale lam fas yéene jublu coow moo di dindi mbalaanu kiraay kookee di Moustapha Diop ngir yoon mën a def liggéeyam ci coowal xaalis gu takko takku guñ koy tudd digganteem ak Tabaski Ngom
Mansour Faye comme niñ ko waxee ci ndorteel gi noonee la Point Actu daal di bindewaat ci moom mu ne démb nag daal dina jël ay mesures yoo xamante ne ni bokk na ca la muy sàkku mooy gouvernement gi daal di rek wax ana lan moo waral li nga xamante ni mooy dëpp giñ ko dëppeel di sàkku ci ministre de l'intérieur ak kooke di ministre de la justice ñu daal di def seen liggéey wax ana lan la moo waral loolu voilà. Assemblée nationale dinañu dem ci séance plénière le 2 avril 2025 loolu nag nekk loo xamante ne ñu ngi koy xaarandi ci yéen ci ay projet yoo xamante ne faussé nañ ko ca waxtaane dinañ ci ñëw ci yeneen jotaay xibaar moom moomee di tas Thierno Alassane Sall daana ca yey yàbbi wax loo xamante ne nii maara dañ jaay kon nag ñu fekk ko ca biir Point Actu way continuer wax ci leneen bi yoon wàllum football la ñu daal di waxtaane ak yéen. Kylian Mbappé international français nekk attaquant foofu ca Real Madrid soo moytuwul tey ci huitième de finale yi ñuy joué du bokk ca ña koy def foofu ca Atlético Madrid diggante Atlético Madrid lay doon ak Real Madrid parce que ñoom seen bopp médecin ya foofu ca Real Madrid lañ wax moo di pare na wante dafa am malaise en tout cas daal dinañ ci ñëw ci yeneen jotaay xibaar boo xam ndax day dugg am déet ci ba tey ci wàllum sport lañ koy jeexalee nag mooy li nga xam ne mooy huitième de finale retour yi foofu ca Liverpool sax lañ koy doore mu nekk loo xamante ne nii bettul ñu bëri la ko waral nag moo di ki lee di Paris Saint-Germain lim indi woon teg na ko ba noppi nag dugal premier but ci match boobee noonu la jeexee sax ñu dem ca teg door ya Liverpool raté benn bal wala sax ñaar moom moomee di Paris Saint-Germain dugal ñeent moom mu dugal benn kon sax moo tax Paris Saint-Germain daal nay qualifié farno dafa daanu ci kanamu Inter foofu ca Italie ñaari bal ci benn Leverkusen fekki kookee di Bayern Munich mu daal di koy daan wala sax Bayer Leverkusen lañ fekki dëkkam ba noppi daan ko ñaari bal ci dara. Barcelone ñu fekk ko ca dëkkam mu daan kookee di Benfica lu tolli ci ñetti bal ci dara kon nag loolu nekk retour huitième de finale Ligue des Champions tey su soobee yàlla dinañu yeggali li nga xamante ne ni mooy retour ci Ligue des Champions bi mu nekk dernière journée huitième de finale yi Lille dina laale kookee di Dortmund foofu ca France bu 17h45 jotee Aston Villa ci Angleterre dina laale kookee di Club Brugge bu 20h jotee Atlético Madrid ak Real de Madrid mu nekk derby boo xamante ne dina am foofu ci Atlético bu 20h jotee même heure PSG dina fekki kookee di Arsenal kon nag loolu nekk huitième de finale retour yi ca Ligue des Champions ba jàngee jëf mbokk yi di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte ngeen bos ko notification bi partager like commentaire surtout ngeen wax li nga xamante ne ni mooy seen xalaat ci tolluwaayu réew mi ak ni nga xamante ne ni moom ngeen di xaare match tey bi rawatina derby bi diggante kooke di Atlético Madrid ak Real Madrid jàngee jëf gaay ñu yendoo jàmm